fekke. Waaw. Un intellectuel de haut niveau. Waaw. Duma waxantu. Dëgg la. Moo tax nga xam ne journal yaa gën a ci dëkk bi. Dëgg na. Xanaa xamoonu ñun ñoo complexe rek. Suñuy oustaas yi bu ñuy waaye sax na ñor kaamil. Dëgg la. Ndax ñi nekkul ci l'islam bu ñu voyage duñu jël seen soleil. Du lire. Ñun lu tax duñu jël suñu kaamil. Wax nga dëgg. Xam nga kon loolu baax na. Loolu baax na. Maa ji jógee. Ngaay. Waaw. Na oto bi ndar la jógee muy départ ba ñëw Ngaay ak son niveau intellectuel mu ne ko la voiture j'y vais à la rue Fiske. Ah Ngaay la jógee di dem tënke. Ah très bien. Dugg si horaire bi. Waaw même ni mu ko arrêté nag. Intellectuel waaw. Un doigt, deux doigts, trois doigts. Là où que la moto, la voiture arrête, mu dugg. Ñu fa fekk jong ma joo xamante moo dàq wax xaj bu mer. Dëgg la. Ndaw saa nga naan man gis nga fi may gis nii man su ma nekk ci li waa ji ni ko di leen wax nag quand même ñu day am éducation ci oto nga ne. Mu ne ko ah yow sax yow du ma la tontu. Waaw. Waa ji nam ka la wax loolu rek xam nga intellectuel daal di def nii. Waaw. Ndeke nelaw la. Li mu defee nii. Nii xoolal. Xam nga fii neer la. Fii foofu neer la. Waaw fii soo fa tegee sa loxo. Waaw. Na ngay bloqué nelaw fii lay jugee. Fii mâchoire la. Waaw. Doo sàqame. Doo sàq. Dañaa ne Hollywood la yoroon. Alors il dort. Waa ji nelaw na. Il dort. Waaw. Il dort. Il dort. Si milaak saa la ma oto yi dañoo mën a daw. Oto bi ñëw na Tëngeej. Moom fu mu war a wàcc. Tëngeej la waroon wàcc. Oto bi romb na Mbaaw. Fu mu waroon a wàcc. Tëngeej la waroon wàcc. Oto bi dugg na Pikine. Ndaw si jékki-jékkiwaat ni leen reelit du ma yem foofu de li ci gën a neex waa ji newaat bëri mais jong nga ma. Nit a fi ni ma waxam naa ki yaa ngi nuy déranger. Ndaw si ni ko man maa lay déranger man. Mais yaa tax kenn mënta noppalu ba bon chauffeur boo àggee Tëngeej nga may ma ndaw si ni ko nu ngi Pikine de yow mii lan doon déranger oto baa ngi Pikine.